njaboot gi yëpp ñëw di ko ziare ci bis bu tedd bu mag bi di ko ñaanal yàgg ak yokku ak mbooleem ñi nga xam ñoo topp ci gannaawam ñëpp liggéey bi nga xam ne moom la am yéene liggéeyal Serigne Omar liggéeyal ko Cheikh Moustapha liggéeyal ko Serigne Cheikh Ngabou sunu borom kattanal ko ba mu defee ci lu kawe njort ci barkeb Serigne bi te ànd ko ak moom xam naa kii daanaka kaddu yi moom mat na sëkk ndax defe naa kii nu jox rajo bii ñu koy wax rek Cheikh Moustapha lañ ko duppee bokk naa ci xam naa ni ñi jëkk a ànd ak sëriñ bi xam naa bu ca dul ku jëkkit te ñi bokk na ca kon nag ñoo ngi ziare bu baax a baax li am solo ci ab taalibe mooy mu góorgóorlu ci ab sëriñam ragal féete nag day xañe wërsëg fii nga xam ne moom la sunu borom dogal ba ngeen juddoo ba léegi ngeen fekk nu fi ñu jël ko toog ko yëmalewuñ ko ak dara lépp lu nu amul soxla wuñ ko ci beneen barab moom lu nu am rek lañ soxla fii kon moom loolu ñoo ngi koy seetal njaboot gépp di xamle ni sunu doole mi ngi tàmbalee néew ñi ngi tàmbali lan mënoon ci kattanal yaram ak kattanal poos waaye nag am nan ñu nu ko remplacé kon nag kër gaa ngi nii gis nga yitte yi gis nga yëpp li am solo ci ab taalibe nag mooy ni dan na ab sëriñam di toppatoo ay yitteem di xool lu mu bëgg mu di ko def lépp loo xam ne sëriñ bi bëgg ko ba mu ko cat gees lépp loo xam ne ñi ngi yëngal sëriñ bi na ngeen ci fees gu wér bu ko seen alal fekke bu ko seen doole fekke lu ngeen mën cee def rek na ngeen ko def ci noonu moom ko bëggee loolu daal ñoo ngi leen ci soññ di ziare sëriñ bi ci di la ziare bu baax a baax di la jéggulu di ñaan ci barke Cheikh Moustapha borom pàkk bi sunu borom yàggal la fi te nga wér ci barke sëriñ bi وبخليلك إبراهيم يا الله وبكلمك موسى خالد الخليل